ñaari adversaire la ñuy waxtaan. ci Ama Dia la ñuy waxtaan. ak te dogo bëgg a tëgg. Ama Dia man. maag Ama Dia lay waxtaan ak Lac Rose. yow nañ tegagum ne Lac Rose mais Ama Dia. mais léegi yow la moo tax nga naan nañ tegagum ne Lac Rose moo fii kan Lac Rose bi Liss Ndiago dóor berki Demba Ndiaye mu rëb man Lac Rose sama dóor daa xàccee Lac Rose. yow wala yow Lac Rose bu ndaw. yow Lac Rose men magu Pam Ndoy man nekkuma fii di xaritoog benn mbër affaire u tapet yooyu nekkuma ci Lac Rose jëlal combat bi dafa ñor maag Lac Rose dafa ñor jeunesse bi ñëpp moom la ñuy waxtaanee Bou Siteu yaag Lac Rose ñor na parce que Liss Ndiago nga mujjee bëreel man sama morom moo la daan mais nañ waxante dëgg Liss Ndiago ñoo duggandoo ci làmb ku ko mujjee Liss Ndiago moo ko mujjee daan kon pourquoi Lac Rose dafa jot ñu bëre war a jëlal sama mag revanche Jackson mais dafa am rëpp si Jackson la am rëpp la. mais est-ce que xam nga ni kooku sa attaque sa koñ ezagañ la. waaye sa attaque sa koñ yooyu noonu nekkatu fa maanaam Lac Rose bii ak Lac Rose yéene ça fait diamétralement opposé léegi Lac Rose bii nii waaye Lac Rose bii nii waaye du ma taxaw ak zaaru Lac Rose yi ma gis guddi yi waaye. kon te ñu la jox Pam Ndoy rek. non Pam Ndoy moom du ma bëre ak moom. magam laa soxla Pam Ndoy maa ngi moom ay daf may bégee. yow ba demoo ci Mara ñu ne la Lac Rose baax na rek nga yaakaar. non man instant yi déglu ma la man sama bët dafa am fu ma ko teg man instant yi déglu ma la man du ma man gars yi rawuñu ma man du ma fi nekk gars yi di ma jéem a raw. waaw baadi daan la nga rawuñu la. mais comme lu ma la wax loolu du làmb. loolu du làmb. moom mu ngi koy ba muy lim keroog ay permanence am boole na ko ci. bu ko si limee nag ñit ñi ne ko bul lim loolu kooku magam daa gaañu tey ngeen xëy bëre kooku loolu du làmb kooku ñëwul sax ak confiance. loolu ku koy ndamoo yaa ngi ndamoo loo xam te ne xamoo sax li ngay kii man loolu duma ko boole sax suma ay defet barki Alxuraan Bou Siteu nag yaa neex. non loolu duma ko boole sama ay defet barki Serigne Bamba. yow ñu jox la avance jox ko avance. non mais damaa xam ne yow yaa neex boole suma ay defet. waaw mais dinaa la wax leen de gis nga Lac Rose moom su arbitre sifflé day jaar day xeex day attaqué est-ce que attan nga loolu Bou Siteu. barki yàlla Lac Rose bu ma attaqué bu ma ko remisé mu wàcc. barke Serigne Bamba Sénégalais nag. non du leer man booyi maa leen dàq xeex ci làmb ji barke Serigne Bamba Mbacké. mais yow léegi kañ nga ko commencé. non du cadre commencé maanaam guddi yi dafa am niveau bu ma nekk man du ma la nëbbu de Bamba temps yee nga xam nga gëj nañ def émission ma ak yow temps yee nga ma doon jël nag ak temps yi ça fait diamétralement opposé léegi sama niveau dafa yéeg man sama niveau fooyewu ma sama niveau man kuy ñëw di fooye sama niveau sax dama naan kii dafa xamoo niveau bu ma toll waaye. mais yow man nekk ci niveau bu doy waar niveau Bou Siteu ci yan loxo yi ñëpp niveau bi la ñuy waxtaanee. ci yan loxo nga ne. ay loxo yu doy waar ay loxo yu wóor. Fass nga bëgg a dugg. Fass laa bëgg a dugg il faut que ma dugg ñam Fass ndax man boo xoolee sama carrière man musuma dugg Fass. du yoon te dafa jot Bou Siteu dugg Fass. du yoon non il faut que ma dugg Fass yëngal Fass génnaat. barki Alxuraan. mais de yaa ngaa dégg Fass duñu combine bëre. non Fass duñu combine bëre mais tamit ikiri Mor Fadam duñu combine bëre ñun ikiri Mor Fadam kenn xamee waa Géeja waaye kenn xamee wu leen combine bëre kon Lac Rose dafa jot mu jël sama avancement ak moom. Lac Rose a ngi nii waxal ak moom. Lac Rose sama avance laa bëgg nga jël ko nga bàyyi wiiri bi wiiri jaari ndaari te yàgg dinañ daje Lac Rose. te fu ma ko fekk ci stade naa ko dóor embuscade dugal ko ko. non yamal rek ci toog ci site bi nag. du ma la nëbb di wax ak moom maanaam guddi yi dafa am neneen lu may ñëwaatee ci fokk ma may làmb damay làmb léegi. Lac Rose fu ma ko fekk ci stade naa daw dox ci gardam dugal ko ko. Lac Rose kon del préparé. non na nga préparé man bu ba rëy ku ma ci fekk stade nii damay dal sa kaw de ba ñu may sax CNG woo ma aj ma. déedéet ma loolu. CNG temps yi dañoo gaaw a. waaye déggul ma la man il faut que ñu man bala nga maa mën a def mbër dëgg-dëgg nga aj Bou Siteu benn 1 mois. non waa Lambay Geref. waa Lambay Geref. mooy loolu te léegi kenn du laaj. te léegi sama papa mooy président CNG Malick Ngom. loolu day baab la kon moo la instant lu ma neex laay def ci lamb ji instant lu ma neex laay def Malick Ngom mooy suma papa yéen ñëpp xam ngeen ko. Malick Ngom moom mooy seul arbitre boo xam te ne nii mooy taxaw ne Bou Siteu mooy sama mbër moom ragalu ko. Malick Ngom fu mu toll nii foo ko dékkee mi ko naka Malick Ngom kam mooy sa mbër ci booy yi ci mbër yi danaan la Bou Siteu fu ne la ko wax. si xam ne dina la woo ne la bàyyil la. wallaahi du laal foofu moom Malick Ngom xam na sama bëre.
mus na la arbitre. mus na ma arbitral. bàyyaa daal sama combat maag bu ndaw ba may zongale bu ndaw. maanaam dafa gis ma bëre fa combat tactile la gis ma bëre ko fa si kii boobu. mu xam ne Bou Siteu mii kii mbër dëggantaan a ngi nii kii ku ko jàppale mu dem ba est-ce que xam nga ne Malick Ngom moom moo ne ma yow Bou Siteu jour bu la nit jàppale ba nga dem Amérique gars yi gis mbër kaamil. barki Serigne Bamba. mais ni nga toll est-ce que ni nga ko dépassé Bou Siteu. comme état bi nga yor nii. mais la mooy état bi man may xale bu ndaw man instant yi xanaa xamoo ne man instant yi dama jàpp ne sax man maa ngi soog a dugg ci làmb man instant yi passé nii fàtte naa ko de. dafa am beneen niveau bu ma nekk ci niveau gars yi fu ñu dox romb ma dox romb gars yi Bou Siteu la ñuy topp. gars yi xam nañ loolu. kon niveau boo mësoon a yor rek niveau bii ko gën. lal niveau boo mësoon a yor niveau bii moo ko gën. bii moo gën a garaaw yooyu. déggoo man la ay lagros nii fu ñu doxee doggali. Bou Siteu jaar ne doggali Bou Siteu la élèves yi di topp. barki arxuraan Bou Siteu la jeunesse bi bëgg. man maa fi nekkul di xaritoog mbër man lagros xaritoo ma ak yow. li ngay ñoddi sama diggante ak maa yow sekku ma ak yow ay xaritoo man lamb laa sekk ak yow. nekk fii di xaritoog ay mbër gaan ngeen war a bëre gaan ngay xam nga ma nekkatuma si yooyu. xaritootuma ak benn mbër. waale kaa ñu jox la jam téeri. non jam téeri moom du ma ko jël non jam téeri du ma est-ce que xamul tax ma la jam téeri du ma ko jël. ndax la parce que dafa nekkoon écurie Mor Fadam jam téeri dafa. bëre yaa ni doo xaritoo. waaw mais dafa nekkoon sunu écurie mu xam bëre Bou Siteu. mais nekkatu fa. mais dafa xam sama bëre. déedéet amul loolu. man du ma bëre ku xam sama bëre. ko ragal rek. non du cadre ragal sax. jam téeri daa xam sama bëre. li may wax l'homme fort bu Kayaar xam na li may wax. Malick Niang miy ñëwaat kon nañ la ko jox. kan Malick Niang. non Malick Niang moom instant yi daa découragé bàyyi na. instant yi Malick Niang 12 ans benn mbër jëwul ko 12 ans mu découragé bàyyi. te loolu dafa war a denc làmb gis nga am na mbër yu bëri yoo xam te ni xam nga ñoom ñoo génnee yenn mbër yëpp ci làmb ndax xam nga sa moroomu mbër ngeen nekk ndoo ci làmb xam nga ngeen tollu yenn dayoo yi ñëpp di daw bërë bi. Malick Ngom gars yi dañ ko daw yàqal Malick Ngom ay centaine de millions lañ ko yàqal li ay Ama Baldé Modou Lô yi di fayeeku yi yëpp moom dafa waroon a fayeeku loolu. mais moom yenn naw la mbërë mi ñoo ko war. ñoo ko yàqal ci làmb non amul woo. mais dafa bëgg a dóore. mais lamb ak dóor ñoo ànd. yow mi boo demee bay dóore kenn du la jël. kon de naa xam ne si kanam tuuti kon kenn du ma jël. da nga jàng xeex. moo yow doo ma bàyyi. guddi Bamba daa am nu may ñëwaatee ci lamb de jeunesse bi dañ maa yab de. yii jeunesse bi instant dañ maa yónni yàqamti ma. non te waruma taxawaalu sax. non. léegi nag ñu ngi jëm ci benn combat. muy Siteu ak Balla Gaye combat bi dina di si yow de bu. Siteu. ak Balla Gaye. non Siteu ak Balla Gaye non loolu lan lay diisee si man yow mbër yooyu noonu ñoom ñaar ñëpp Siteu ak Balla Gaye jëluñu avance. ay centaine de millions lañ jël avance. est-ce que kamoo si woo Bou Siteu ne ko Bou Siteu am teel 200 wala 100 millions. xaw maa joxu la. non du cadre jox sax fii ku fi am sa kër bàyyi ngay yóbbu. man bàyyi ma leen xel de ay Siteu ay Balla Gaye de man li ñu am dama ko war a am. man nekkatuma fii naan ay mbër comme Siteu ak Balla Gaye di bëre nga bëgg ñi bëgg a Bou Siteu amul lu ma ciy wax lu dul ñoom li ñu am laa bëgg a am man nekkuma ci yooyu. Balla moom doo bëre moom. non loolu munul nekk sax. non Siteu tamit moom nga tuddee sa bopp doo bëre. munul nekk. waaw yee. xam nga ne combat boobu dina diis ci yow. ñoo du diis si man dara diisul ci man. da ngay nëtt. wallaahi dara munul diis man sama combat rek ngay diis si man. waaw sama bisu làmb rek mooy diis si man mais amul kenn koo xam te ne nii gars yi bokkuma ak ñoom dara de amaana du Baye Fall rek lañ bokk de dundu Baye Fall rek. yow moo gaañ ci làmb. non aw ma xaritu làmb.